asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax leen ziar leen wax nag da leen a jàmm seen chaîne Dakar People tey nag kuy seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté muy kan muy Serigne Khadim Fall Alquran Touba. Serigne Khadim Fall ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu askan wi. waaw di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah fas yéene jubloote wax ak mbindeef yi fas yéene leen a dimbali te yàlla rek tax. fas yéene suñuy kàddu ñu koy yëkkati di ko seedeel yàlla te bañ koo seedeel benn mbindeef waaw di wax rabbana innana samihna munnaadin yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amana rabbana faghfir lana sunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tuhsina yawmal qiyam innaka la tukhliful mi'ad barke borom Tuuba waaleykum salaam wa rahmatullah soxna si ñu lay fay bu baax a baax seen Khadim mais baa ñoo tàmbalee ci question yi bëgg nañ am tuuti nga xuus si moom mooy ci wàllum daara ji li fi xew temps yi passé rek nga wax ci tuuti lan moo xew lan moo fa am foofu. waaw soxna si loolu dinañ ci sawar a wax dinañ ci sawar a tontu ndax loo bokk buñ ca waxee maanaam bu boobaa war nga caa sañ a wax ndax man Serigne Khadim Fall Alquran lu ma am daara moo ma ko may waaw ndax ñaare daara yu njëkkee ci lan bokkoon daara yéen doon lekkee ay cox ak di lekk ràkkal loolu amatul kon jéng dafa bokk ci mbirum daara ndax nit ki boo jubul ba say waajur mënuñu ci yow dara ñoo waral ñu lay jël di la yóbbu ci daara moo waral sëriñ daara bi di la jël maanaam di def ci yow alxuraanil karim te alxuraan dafa yombul wayaful ndax ki ñuy rey muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla di wax jàngal benn baat la ko wax iqra te maanaam dafa xëm kon maanaam yombul maanaam te li may wax ci loolu mooy kilifa yi nga xam ni mooy kilifay aada yi ci lu ñoom laay wax ndaxte man Serigne Khadim Fall Alquran ndomba gii nga xam ni maanaam ñi ngi ñëw ci man ba leen koy jox ci kàttanu yàlla ginnaaw yàlla daara moomu may xam-xam bi waaw ñu ngi koy takk di mucc ñu ngi koy takk suñu borom di leen di dimbali ñu ngi koy takk di am li ñu bëgg kon yaakaar naa kon ñun nitu daara yi war na am fu ñu teg parce que doomu aadama yi boo juddoo li ñuy njëkk mooy tuddee la muy alxuraanil karim waaw tuddee la waxi yàlla muy nodd say liqaam say nopp ak xeet yi mel noonu la ca topp mooy boo faatoo nekk jullit buñ lay julleet ñu ngi lay jullee ci wàllu alxuraanil karim alxuraan nag dafa doon loo xam ni maanaam Sénégal gii ñun bu ñu amee jàmm ginnaaw yàlla alxuraanil karim moo waral ñu am jàmm waaw kon jàmm jooju nan ko sàmm xam naa samay wax du ci bari waaye li ma ci mën a wax mooy ndomba kaaraange ngi nii ndomba bayre ndax dafay ànd ak ay sangat yoo xam bayre lay am muuslaay ak bayre ak ubbeekukaay te loolu mooy buntu àdduna yi bu ko defee boo ko defee ci kàttanu yàlla boo ko jëlee duñ ko jox xale ndax dafay diis waaye mag mu ko takk ci kàttanu yàlla doo dugg police kenn du la ramas maanaam cat du man ci yow dara te jëratul ngay dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma ndax ndomba gi dafa làmboog lépp waaw mi ngi doon ayatu kursi yu la ñu koy bootee mulkul ak yaasin maanaam dañuy defar mim yi sol ci sa tur ak la muy méngool ak lan cay def ndax bari na secret yoo xam ni boo ko waxee ci télé bu ko defee sama yenn moromi sëriñ si nga xam ni suñu borom dafa dogal ñuy roy ci suñu Khadim Fall wala di liggéeyloo suñu Khadim Fall mën nañ koo dégg daal koy jëfandikoo waaye nag li nga xam wér na te wóor na ki ko takk du bokk ki ko am du bokk ki ko amul waaw ndax gii ma yor nii awuma ko muy aw gu beer sama bosa man naa ko tekkee sama ndigg teg ko fii def ci émission su ma paree dama koy takkaat turuuma am nag ginnaaw yàlla kii laa yaakaar waaw moom la ak Seexul Xadim waaw baax na jërëjëf soxna si ñu dellu ci beneen question. macha allah mais bi ñuy jógee ci question boobu ñu laaj la ba xam wàllum nopp ak góor ak jigéen lan nga ci wàllu nopp boobu. waaw wàllu nopp moom soxna si dañ ci suñu borom daf ñu ci may. ndaxte maanaam li ñu kiy def ñi ngi koy def ci xaj. yàpp la ñu koy def jox ko xaj mu lekk. bu fekkee ne ku góor ki moo bëgg ku jigéen ki mu bañ. maanaam suñu la ko joxee ku jigéen ki dina la topp ni xaj di toppee borom waaw xaj ak borom maanaam nañu toppantee maanaam jiitu rek mu topp toogal mu toog wala nga toog mu toog waaw bu ko defee bu dee ku góor ki la tamit noonu lay demee rek nga bëgg jigéen mu bañ tamit
wala jigéen gi bëgg la nga bañ sens contraire bi noonu rek lay demee lu mu ci doon ci kàttanu yàlla ci xaj lañ koy def rek bu boobaa incha allahu rabbi na nga ko bëggee dina amee noonu bu neexee subhanahu wa taala. d'accord mais seen xaalis bi li nga wax noonu sànq est-ce que loolu noonu ci boobu jàll na baax koo xamante ne ku jigéen ki bëggul ku góor ki bëgg nga bëgg koo nga bëgg leen boole. waaw bu boobaa nag xam nga ñun lii suñuy mbir mooy du ñu defal benn doomu aadama te xooluñu ay mbiram képp ku ñu liggéeyal dañuy xool sa ay mbir ba pare ndax nit ki boo gisul ay mbiram mënoo koo ñaanal waaw wax dëgg yàlla bu boobaa dañuy xool ba xam yow mii da nga ko bëgg a takk wala déet bu boobaa dinañ xool ba xam caaxaan moo la tax a jug am déet bu fekkee ne caaxaana ñun li ñuy def ak leer la man baaxa noorun bi du jaafa sayan demo du ñu def loo nga xam ni dafa méngoo akuk lëndëm ndax ñun ci leer la ñu nekk muy waxe yàlla suñu borom ndax yàlla moo ne la in zakartum la asidanakum wala in kafartumu waaw mooy ñaan leen ma may leen ngeen sant ma dolli leen mu walbati ko ni maa farat naa fii kitaabin min sayin sama téere bi di alxuraan lépp ngi ci moo xam nga xam moo xam nga bañ a xam waaye lépp ngi ci waaye daal ñu jàppee ko noonu rek incha allah. d'accord macha allah am na solo seen Xaadim nga wax moom leen naa ñi mais bi ñu jógee ci foofu laajte ba am ci wàllum papier koo xamante ne dafa bëgg a tukki mi ngi fii bëgg a dem wala koo xamante ne mi ngi fee extérieur bëgg a ñibbisi te amu ay këyit lan moo ko waral. waaw loolu moom li ma ciy waral mooy li ma ciy wax mooy maanaam téere bii di alxuraanil karim di kaamil ban sëriñ nga mës a gis muy wax di seedal alxuraan amul waaye képp koo nga xam ne yaa ngi wax te la ngay wax tege ko sa bakkan am na foo teg li ngay wax sañ bu la neexee sañ nga jël alxuraanil karim muy waxe yàlla nga seedeel ko say mbir man sëriñ Xaadim Fall alxuraan lépp lu ma wax doomu aadama seedeelu ma ko kenn yàlla suñu borom laa koy seedeel sama émission yëpp kaamil alxuraan laay waxee moom laay seedeel parce que nit ñi sonn nañu waaw suñu métier mi dañ koo yàq ndax ñi xam ak ñi xamul maanaam ñi ngi ci biir di laaj nit ñi xaalis di leen sonal man Serigne Khadim Fall alxuraan soxla yi nit ki faju moo ma ëppal solo maanaam la mu may jox wàllu papier boo demee fu nekk wàllu bitim réew foofu moom foo laajtee Serigne Khadim Fall alxuraan wax dëgg yàlla xam nañ ma ci bu baax a baax a baax a baax a baax loolu moom daanaka ñoom buñ dégloo seen kii message bi boobaa ñoom ñoo koy seede waaye man duma ko seede wax dëgg yàlla. am na solo seen Khadim mais bi ñu jógee ci foofu laaj la ba am ci wàllum jëkkër koo xamante ni dafa bëgg jëkkër te mënu koo am wala koo xamante ni dafa bëgg doom wala koo xamante ni tamit dafa bëgg jabar. waaw man nag wàllu borom kër moom ñaare wax dëgg yàlla bari naa ci ay nit yoo nga xam ni moom mënoon nañ koo seede waaye comme li may faral di wax rek samay wax comme que du ma ko seedeel mindeef yàlla laa koy seedeel kon daal man yàlla rek laa gëm moom laa yaakaar moom laa wóolu moom laay seedeel samay mbir waaye wàllu borom kër boobu ngay wax ñaare nit koo nga xam ne ñëw na ci man bu ma la joxee sangat yi ba pare dinaa la jox benn téere boo xam ne incha allahu rabbi morso bu weex nga koy awee nga takk ko sa ndigg balaa morso bee tilim incha allahu rabbi barket laa ilaha illallah muhammad rasulillah suñ borom dina la may jëkkër solo yàlla. am na solo waaye nag ci wàllum doom ak jabar nag koo xamante ni am jabar. waaw wàllu am doom moom ñaare comme noonu rek maanaam xam naa sax bariwuma ñu ma koy jàmbat waaw ndax xulil xaq walaw kaana murran waaw nit ki da ngay wax dëgg te yàlla rek tax waaw waaye ñi nga xam ne suñu borom dogal na wàllu jabar ñu jàmbat ma ko ba ma leen joxee la ma leen di jox ca kàttanu yàlla suñu borom woo nañ ma ni ma wax dëgg yàlla sant naa yàlla suñu borom may ne parce que wàllum jabar lii tax nit ki di ko bañ a am day doon ñaar mooy nga am faru rab boo xam ne yow ku góor ki ndaw sa rab soo xam ne daf la gën a sopp ak maanaam cat parce que ñaar yooyu duñu bari lu ñu gàllankoor doomu aadama bi waaye bu boobaa lu mu ci doon nit ki dañu koy xool ba pare xam lii gàllankoor bi ñu dindi loola gàllankoor ba jox la ñu lay jox suñu borom defar fay mbir bu neexee subhanahu wa taala. am na solo seen Khadim ma ñu jublu ci wàllum bayre parce que sànq waxoon nga ay waxu bayre ci téere ci nomb bi mais wàllum bayre bayre jaay nañ bëgg laaj ak bayre tubaab itam loolu nit ñi moom bëgg nañ ko wax nag. waaw bayre njaay moom dama ci sawar di wax parce que ak bayre doomu aadama parce que doomu aadama suñu borom daf ko bindee maanaam mu war a am bayre ndax bayre mooy li nga xam ni foo toog nit ñi sopp la booy wax nit ñi di ree maanaam ku la gis yéene li mu yéene boppam di jël alalam di la jox
loolu bayree daf koy def te maanaam doomu aadama bu nekk da nga war a mel noonu maanaam nit ñi sopp la di la jox seen alal di kontaan waaw ndaxte képp koo nga xam ni yaa ngi nekk ci entreprise da nga fay ne jiitu fa nit moom mu ñëw jaar Serigne Khadim ku ci mel ni Serigne Khadim Fall alxuraan mi nga xam ni du nax kenn yàlla rek a tax may wax du ma nax kenn man soxlawuma lu ma léwul ñaanuma yàlla dugg ci biir bàmmeel benn dërëmub doomu aadama maanaam di ma tardeel man waaw ñaanuma loolu yàlla kon lépp lu may lekk wala lépp lu may wax rek maa ngi koy feedal yàlla mu doon lu lew loo xam ni maanaam boobaa su ma ko lekkee du ma sonal waaye képp koo nga xam ni da nga nekk ci entreprise gën fa yaafus man li ëpp lu may defar ci nit man bëgguma fu dara nekk ma def fa dara waaw dama bëgg nit koo xam ne amoo dara sonn ma dimbali la nga am waaw man ñooñu laa gën a mën a jàppale te maanaam boo xoolee sama ay mbir man damay ñaan ni ma képp damay wax ni képp koo nga xam ni du ma faj say aajo yàlla boo ma xam waaw képp koo nga xam ni du ma faj say aajo yàlla boo ma xam ba yëkkati sa téléphone di ma woo ndax loolu dama ko ñaan Seexul Xadim bam nangul ma ko moo tax ñaare maanaam côté boobu ma am naa ci xel mu dal képp koo xam ne jot na ma rek dinaa xam ne yow mii damay faj say aajo ndax bari na ay borom barke yoo xam ni ñi ngi ci réew mi di ma heure bu ne ñu gis ma may doxantu wala ma yor sama oto ñu nuyoog man ni ma bëgg naa faa ñëw te mënuñu faa ñëw waaw kon ñaan nga Seexul Xadim nangul na ma ko waaye képp koo nga xam ne yëkkati nga sa téléphone woo ma jot ma na sa xel dal waaw di seedeel ñëpp nag li tax ma doon sëriñ man commerce laa njëkk a jaar waaw parce que li tax Serigne Khadim Fall alxuraan dama yoroon place dama jàng ba mokkal alxuraan yor daara di jàngale ba mu yàgg ma jóge fa di commerce waaye sama place dama daan def heure bu ma xëyee commencé kaamil bala ma ñibbi ñaan wàccee kaamil bi ba mu jeex ma ñaanti place bi soog a tourné looloo waraloon Serigne Khadim Fall alxuraan li tax ma doon Serigne nag du bari lu ma koy wax ndax maanaam wàlliwu du la feeñu ngay wax ay mbiram waaw dama nekkoon di commerce suñu borom dogal ma dégg benn sëriñ bu mën a ñaan Mali waaw ma dem fa bu ma fa demee ndeke sacrifice lay def waaw ma ni nag du ma fanaan Mali ci laa wëlbatiku ma dem ci garage ba fekk otoy Mali yi dem ma fanaan ci garage bi ci la ma kilifa gu baax Seexul Xadim feeñoo ma wax ko ñëpp di dégg waaw Seexul Xadim feeñoo ni ma dugal faj aajo yi jaam ñi waaw keroog bi ma xëyee mësuma xam fuy Mali bi ma xëyee laa dajeeg benn sénégalais foofu ku ñuy wax Baara foofu laa ko xamee moo ma jëlal oto Tamba ma dem Escale Tamba am na ñu ma fa xamoon ma jëlaat oto Tamba soog a egsi Dakar kon lii nga xam ni moom laa nekk sama maam da ko doon def waaye ñaan kenn du ko donn dañ koy jàng waaw kenn du toog naan dama donn lii sama maam wàccal na ma fi lii sama baay déedéet gëwuma loolu li ma gëm mooy xam-xam ku koy xam da nga koy donn xam-xam ay code la rek fi Serigne Khadim Fall li nga koy yéem muy def dara nga koy yéem du dara code la rek comme sa téléphone bii ni ko tubaab bi liggéeyee ngay toog fii di envoyer message wala ngay côté ko nii kenn du ko xam code bi loolu la rek maanaam ay chiffres la rek fi mu toll nii ñetti sóoratu rek bayre jaay la te lii la rek ñetti sóoratu bayre jaay la boo ko takkee sa place nit ñi dikkal la te tey jii ku ko yëkkati woon jox la ko nga ni lii lan la lu ndaw a ndaw la waaw ñetti alam nasara boo ko xëyoon di ko bindi di ko naan chaque jour da ngay téye dara waaw kon xam-xam maanaam lu ñuy xam la man sama maam këram da doon fees da doon faj ay dof waaw da doon faj ay dof waaye gëw ma ni xam-xam dañ koy doon ba ma waree jàng dama dem jàngi ba ma mokkaleet yor daara ba jóge fa doonu sëriñ suñu borom dogal may faj aajo sama tur fu nekk waaye xam na ko te awma fanweeri at kon kooku jëf ju rafet moo waral loolu waaw waaw kenn ko doon na dañ koy jàng loolu moom lu wér la mais bon seen Xaadim ba gëneen dund ci wàllum combat Modou Lo Ama Baldé amagul nag mais yow lan nga ci wax itam ba jàngatam nga ci am ba gis-gis nga ci am waaw loolu soxna si li ma ci gis-gis bi ma ci am mooy maanaam su fekkee combat bi jàppaguñu ko maa ngi ñaan yàlla bu ko Modou Lo jël waaw ndax combat boobu li ma ci gis yaakaar naa li may ñaan yàlla Modou Lo bañ koo jël su fekkee dégg na ma ngir yàlla na toogaat ba ci kanam
mu soog a jël boobu combat waaw na toogaat ba ci kanam mu soog a jël boobu combat parce que ñi wër combat bi yëpp ak ñi koy jëllu yëpp maanaam defetem la ñuy wër waaw defetem la ñuy wër Modou Lo man suñu Xaadim Fall maire Fat Fall di nekk West Foire bàjjan la ci man waaye lii nga xam ni moom laa lay conseiller mooy combat bi bu ñu ko jëlagul bu mu ko jël waaw loolu laa ciy tënk waaw loolu laa ciy tënk même Modou Lo bu ko déggul tamit ñu muy àndal nañ ko dégg incha allah mais bon bëggoon nañ xam lan moo nekk ci biir bu ko jëlul day daanu wala lan waaw xam nga maanaam raxasu ndox la woon mais bu tilimee rek loxo yaa ci bari waaw wax ji egg nag dafa ko moom parce que man du ma nit boo xam ni damay toog nit ñi tëgg combat nit ñi war koo seetaane maanaam diway daan ak diw la ñuy daan mais lii nga xam ni tënk naa ko mooy li nga xam ni war naa koo wax tu ko am xel ku ne maanaam dina ci xalaat xam li may wax lan la waaw xam li may wax lan la waaw loolu noonu la demee rek waaw noonu la demee waaw mais beneen combat bi nag bëgg nañ nga wax ci mooy maanaam Siteu Papa Sow combat boobu noonu ba gis-gis nga ci am waaw li ma ci man awma ci gis-gis waaw ndax combat boobu ginnaaw yàlla yaa ma ko wax ndax xulil xaq wala kaana murran mooy dëgg gi may wax waaye képp koo nga xam ne ci ñoom ñaar ñëw na ci man ma jox la ndam bu neexee subhanahu wa taala te bu la soobee boo egsee ba ci man ñu waxaale ba nga dem daan ba pare ñëw la ñu waxaale nga def ko waaye bépp mbër boo nga xam ni woor nga ma ci kàttanu yàlla dootoo am ndam waaw loolu moom mën naa ko wax bépp mbër bu mu neex nga ñëw ma garanté la ci kàttanu yàlla nga dem bëre ji daan lañ wax nga def ko boo ko deful bu ëllëgee dootoo am ndam man ngaa tekki sa ngeen waaw di wax tamit ci diggante mbër yi maanaam di leen wax ni leen boo leen sëfatee ba pare nañu koy dindi waaw parce que nit nga sëf ko ci maanaam lu ci mel ne camion suuf wala xeer bu diis a diis pare dindiwoo ko loolu day rey nit lu ci mel ni Tyson 2 looloo ko rey xam naa mbër ma mu bëree loon ba loola xew ndax mbër ma dindiwul sëf ba waaw ndax man Sëriñ Xaadim Fall man du ma nelaw guddi barke Seexul Xaadim waaw man sama kurus lay fanaanoo di wéetal yàlla li may gis mënuma ko wax ndax damay toog ba mu yàgg Sénégal ma ne nañ génnee saraxu nangam ak nangam waaw man ku ma xamut it dégg nga ma jëmm ji nag ndaw na wax dëgg yàlla waaye jëf ji rëy na parce que awma ay at yu bari fanweeri at awma ko te sama tur fu nekk fu xam nga nit ku ñuul moo doon koo xam ni maanaam bëggul kuy dem waaw fi toll nii bu la Sëñ Xaadim Fall ñaanaloon amoo dara ba nga am dara fi ne doo xool sa morom ni ko mu yóbbali Sëñ Xaadim Fall da ngay bëgg mu topp sa ginnaaw nga koy may ay juróom ak fukki dërëm nit ñi ci boppam nañ wax ki fi ne waaw sëriñ seet yéen ñi nga xam dañ leen di jox ay liggéey ngeen koy engagé te mënoo leen ci dara di ma woo maanaam di ma ko liggéeyloo maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ku leen ko waxati ngeen ni ko demal Sëñ Xaadim Fall direct mooy li gën waaw am na solo Sëñ Xaadim Fall waxtaan bi neex na trop voilà itam ñu lay remercier bu baax ko di jeex a tax di la bàyyi nga tàggatoo askan bi waaw di siyaar ñëpp rek di baalu àq ñëpp tamit tey baalu àq ñëpp ndax wax daa yombul surtout ñu teg la caméra ki war a wax ak ki wërta wax kenn xàmmewu leen waaye nag liñ ci wax mooy maanaam ñu xàmmee te ràññee ndax nit ñi sonn nañu waaye li ñu ciy wax tamit di doole di sant Serigne Touba di gërëm Serigne Touba di doole di yaakaar Serigne Touba di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Touba